maçonnerie comme ni nga koy waxee dañuy jàngal ne début ba sax xalaat bu noble la woon ñu jógoon la am yéenewu tabax seeni réew voilà am yéenewu tabax léegi ñooñu dem nag d'après histoire dafa am ñoo xam ne dañoo génne yeneen idéologie ci biir mouvement boobu faf nag teg ko ci ay pas-pas lii la ñu war a gëm pour dem lii la ñu war a développer pour dem bu àggee cadre boobu nag léegi moo ba ñu ko tekkee woon dafay des mais jëf ji mooy doy waar xam nga léegi nga discuter ni mu ne franc-maçon mu décrire ko définir ko effectivement ci mot bi doo am problème boo ko définiree doo am problème parce que la leen taxoon jóg moo andi tur bi mais idée yi génn après pour loolu dox islam moom lay àttee ngëm-ngëm gi seen signes yooyu nga xam ne signe presque dajjal la voilà ni ñuy liggéey mu luus et cetera ku ci nekk ni ngay amee yooyu dafa luus te jullit waru dugg fu luus effectivement léeg-léeg ma dégg ci ñoo xam ne sax ci côté diini la ñu taqal leen ci. mais su nekkee idée yi ñu gëm la d'abord idée ba la l'islam di njëkk a dajji ne nit warul liggéey nii parce que sans sa xaalis sa idée sax la l'islam di njëkk a bàyyee mooy li ma la sànq ci waxtaan wi ne mënoo génne nit ki ci diine te amul yenn pas-pas yi am na nooy gëmee yenn pas-pas yi da ngay génne ci diine. yaa ngi dégg kon bëri na loo xam ne lii ñu ngi koy gëm ñi ñaa ngi koy teg bët seen signes yi à la fin xam nga ñun xam nañu baax ne heure boo duggee fi ñu toog mën nañu am ay code yoo xam ne yow mën nga ko bañ a xam code yoo xam ne mën nga ko bañ a xam parce que bokkoo ci mën nañ signes yoo xam ne mën nga ko bañ a xam mais yu bëri commencé na feeñ li may dénk daal mooy doomu julit buy dem di dugg ci lu mel noonu na xool parce que li nga mën a liggéey yàlla bëri na li nga mën a liggéey doomu aadama yu bëri na ñu ñaan yàlla nag képp koo xam ne yaa xam foo manti nekk doomu sëriñ nga wala sëriñ nga mën nga gëstu sax mais bul mës a def lu tax ñu taxale ci loolu parce que kat lañ cay wax du lu rafet yaa ngi dégg dontoon lu bëri xamuñu ko ci mais yañ ciy dégg du lu rafet mais cosaanam woon lu baax la woon mais déviation moo am après yàlla musal ñu ci loolu parce que ni ñu koy déggee rafetul loolu